Salam projet am naka tawfiq bàyyi nga si jàmm yéen ngi fóol sa liggéey rafet na de wax dëgg yàlla moom sa liggéey rafet na lool man de wax dëgg yàlla mosuma nangu plâtrier bu ma dàq liggéey wax dëgg yàlla nangu naa moom wax dëgg yàlla maa ngi doog a nangu wax dëgg yàlla ay vidéo plâtre sax maa ngi doog a seetaan ay modèle ak yooyu mais sa liggéey moom il est exceptionnel moom wax dëgg yàlla moom yaa ngi ci bonne voie yaa ngi dimbali débutants yi même les anciens patron sax yaa ngi leen di dimbali wax dëgg yàlla liggéey moom innovation la quoi te sa suuf da nga innové saa yi nii damaa jël sama crayon ak yooyu laa jënd sax modèle boo tracé damay jël tracé billaay xam-xam rek moo wóor jaajëf waay frère bonne continuation. Salam pro staff maa ngi lay siyaar bàyyi nga am jàmm baax na nga taw feexe yaa ngi def lu am solo de ndax day man mii da baat ki Cheikhul Khadim lépp lu ko xam ci wàllum dessin ci plâtre de jàppal na yow la loo gis lu nga xamee si ne ñoo ngi ko si am xel rek xamal na yow yàlla na la yàlla barkeel rek te fal la def la nit ku baax nga nag wax dëgg fi yàlla ndax xam-xam mi nga am yaa ngi siy jëriñ nit ñi wallaahi yaa ngi siy jëriñ nit ñi de. salaamaaleykum Salam pro maa ngi ziar nag waa kër si jàmm maa ngi ziar wër nag la famille xale yi si jàmm bu baax ak sa gars yi si apprenti yi ñëpp si jàmm alhamdulilah. waaw jot naa vidéo wax dëgg yàlla rafet na macha allah bu dee liggéey wax dëgg yàlla liggéey moom dama lay conseil mooy fi yoon ba nga nekk daal bu ko wàcc voilà yoon ba nga nekk daal bu ko wàcc quoi waaw macha allah ñëpp la xamee sérieux waaw parce que man dégg naa benn waay bu lay seede sérieux sa ginnaaw te yow ñoo foon dëgg yàlla kon loolu noonu boo ko yokkul bu ko wàññi beneen bi je sais que tu es très professionnel macha allah tu es très professionnel loolu tamit boo ko yokk bu ko wàññi waaw man daal li ma lay yoon bi nga nekk daal dama si encouragé ndax dëgg yàlla parce que liggéey bi rafet na te bu dee ñun suñu cas wax dëgg yàlla man kontaan naa ci sama frère kontaan na ci man kontaan na ci loolu sama frère aussi kontaan na ci loolu sax dëgg yàlla mais man mi sama frère ñëpp kontaan nañ ci wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi rafet na te on va à toi benn social bu doy waar ak benn discipline bu doy waar macha allah social bu doy waar macha allah. waaw fexe daal ba yow daal maanaam muy yow wala ñi ngay liggéeyal nañ mel ni yow waaw nga teew nga ñàkk teew ñuy liggéeyal nañ mel ni comme yow yaa teew rek yow loolu daal comme booy nii rek voilà bien que ne nga foon mais c'est comme si ñaa ngi foon man liggéey yëpp jaar yoon loolu daal bu ko booy mi tenir daal gëm naa ni muy yow muy booy ñëpp am tànkanam quoi moom incha allah rabbi waaw kay jërëjëf merci beaucoup jërëjëf waay merci jërëjëf kontaan naa merci jërëjëf. salaamaaleykum. waa sëñ bi ñoo ngi siyaare baax salaam ba lépp jàmm naka foofu ndax ñu dem lépp tawfeex yaa ngi doon liggéeyal fan ni suñu kër gi nekk Mbour waaw gannaaw bi nee na ma liggéey bi per na donc envoyé na ma vidéo yi photo yi je tenais quand même à vous remercier yow ay sa équipe bi yëpp wax dëgg yàlla sache que ne liggéey bi rafet na trop macha allah te man xam naa ne des fois c'est un peu compliqué te it li ma gëm rek laay wax du ma wax moom li ma gëmul donc na nga xam ne liggéey bi rafet na trop macha allah tey jii boo xoolee voilà man maa la boole ak grand bi te it ci li ngay ci say prestation ak say vidéo ak ni ngay doxale say client rek laa xam ne yow mii ku la jox liggéeyam à 100% bu mën na ci am satisfaction te boobu satisfaction moom am nañ ko ci muy man muy sama grand bi muy waa kër gi yëpp. waaw ñun ñëpp kontaan nañ ci liggéey bi wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi rafet na trop te incha allah fu ñu gisee ku bëgg def estaf rek incha allah rabbi di ngeen la ko proposé muy samay xarit mes amis qui sont en France mes amis qui sont partout dans le monde mes amis qui sont au Sénégal ñëpp ku ci am looy liggéeylu rek incha allah rabbi bëgg estaf moom empiro yi moom naa la boole ak moom incha allah bu neexee yàlla. waaw donc encore une fois merci beaucoup et puis di la féliciter yow ak sa équipe bi yëpp di leen xamal ne sans faute on est vraiment très content ci liggéey bi macha allah liggéey bi sat na rafet na jërë ngeen jëf. allo salaamaaleykum wa salaam waaw maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah waaw mu ngi noonu comme nga jot nga ko baax na waaw xale yi moom ni ngay def moom noonu baax na trop sax noonu baax na. ndax yow moom fayeekoo sa xaalis rek toog Dakar bàyyi leen ñoom ñuy liggéey waaye da ngay nekk ak ñoom sur le terrain di jàpp si liggéey bi ba nga xamante ni affaire yi commencé na ci
xam nañu yoon bi ñuy jaar daal nga doog a dem si sa njaboot bàyyi leen ñoom ñu eggale waaw loolu moom macha allah yàlla dina def barke ci li ngay def parce que li ngay fayeeku yaa ngi siy sonn waaw te ñoom tamit dinañ xam ne demoo rek bàyyi leen gannaaw waaw moo tax yal na yàlla taxawala ci li ci des lépp incha allahu rabbi yàlla yombal ko nga dund ba am si compagnie yu mag yi nga xamante ne nii nit yi dañ leen di tudd ñu leen di xam fu nekk yaa ngi ci yoon wi de ni nga commencé ni moom incha allah soo ko eggalee yàlla dina si def jàmm maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax waaw yal na yàlla defal la jàmm defal la sutura defal ko sa njaboot yëpp waa nekk si jàmm merci. maaleykum salaam Abdou Salam no mbaɗɗa Sall aɗa selli jam wonema waɗi machallah wona famille o fof selli ok anna a jarama no fewi miñam a jarama no fewi yo allah yom moƴƴere a jarama no fewi yo allah yom moƴƴere eyyi kadi par rapport e ligguey tan aɗa ligguey kam ko ɓuuri hen wadde fayida ko wadde respecté les délais jomum so wi tan tel jour puɗɗotomi tel jour gasnami tan jomum waɗa respecté délai o franchement min kam ko ɗum ɓuuri welde kam e ligguey he a winomi ɗon haala 10 ça va prendre à peu près 20 jours kisa timmani ɗum ni quoi nde wonate haɗa le 10 ma tawa gasini ligguey ma ɗum kadi ko hunde moƴƴere quoi sa ƴeewi difficulté mo yimɓe ɓuuri wawde jogade au Sénégal ko yimɓe mbatta respecté délai ligguey no fewi eyyi sirne ɗum kam mboɗo sikki ko masñeɓe ɓe kam ɓuuri jogade probléme oɗon quoi en tout cas kam a waɗi respecté délai o ligguey koye ligguey o kadi machallah fewi kadi e frère mo yehi toon o wi kam vraiment ligguey o ne fewi yooɗi ko ɗum tan en tout cas min ma encouragé tan e ligne mo ƴettuɗa o kadi mbasa uppude ɗum ko noon tan neɗɗo kam kala mo ligganiɗa ɓerde mum ɓuuɓi e liggey he tan on koko artata walla hay so artani sah so yi goɗɗo kadi ene yiiɗi liggane tan jomum ma wiya ha kaaride kam ne wawi liggey o sa totti ɗum tan ma liggane no foti ligganarade ni quoi ko ɗum tan mbaɗanma encouragé ene waɗa mboɗo wima tan kadi ko jinnaɗam gorko wino kam ko o wi tan so woni suka aɗa liggo ɗo gonɗa suka ɗo ko ɗon mbawɗa ñantude ɗon mbawɗa fewnude mawgu ma o wi sa woni jeune aɗa jogui doole ma aɗa jogui cellal ma saɗa liggo toujours o wi ko den pewna ha mawgu ma par ce que neɗɗo kala ko dañɗa doole kala ko gonɗa suka ka mawnowo mais so tawi noon ande gonɗa suka nde saɗa liggo a ƴewani moftude hen a moftani hen haydara a ƴewani wadde hen investir ko ganduɗa janggo kadi par ce que doole ɗe koko gasata ha laaɓa ceer mawgu koko arata doole ɗe koko nattata kadi o wiyno comme toujours wat prévoir toujours jonna mawgu ma ha yooɗa yonnude mawgu mum noon woni ko ganduɗa suka ɗo aɗa liggo ɗo kala ko dañɗa certes wuur hen gurdam moƴƴam mais kadi moftu hen ko ganduɗa ma wadde investir taw janggo jaam hay sa natti wawde liggade taw ɗum ɗon ne wawa jogadema kadi c'est important min ɗo no o andini kam ɗum law o haalni kam ɗum law koye ɗum ɗon kadi o lihi amen kadi vraiment guila komin sukaɓe e foof donc koye nder hen tan kala ko ligguiɗa kadi ma wuur hen e kadi ma etto kadi vraiment wadde hunde banggue pour janggo jaam sa natti wawde liggade taw aɗa andi kam ko mbaɗa investir ɗum ɗo kam ne wawi jogade ma quoi tu vois ɗum woni yonnude mawgu muɗum na no suka so woni suka tan ene liggo joom ko dañi foof ñamat ƴewani kadi janggo doole ɗe ma nattu e foof ɗum so joom yi ha mawni tan han kadi dañat regret no fewi quoi on conseil tan dokkatma ko on conseil jinnaɗum rokkuno kam on conseil dokkatmami ka jeune aɗa liggo kala ko dañɗa wuur hen gurdam moƴƴam kono kadi waɗ hen investir kadi pour janggo quoi inchallah a jarama no fewi seydi Sall merci beaucoup moƴƴere Allah e ma